asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëggee bu baax a baax on se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir continuez leen di abonné ngeen bës cloche de notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel di jaajëfal jeunesse sénégalaise bi les primo votants nga xamante ni dañu am conscience boo xamante ni dafa jéggi dayoo xale yi fu mu nekk nii Ousmane Sonko daf leen a yee moo tax ñoom ñëpp tey dañuy intéressé wu ci réew mi nu muy doxee intéressé wu ci politique wu réew mi ni ñu koy doxalee te bu njëkk ba xale yu bëri daawuñu intéressé wu sax ci réew mi ni muy doxee politiciens di def lu leen neex mais avec l'arrivée de Ousmane Sonko xale yëpp dañoo yeewu intéressé wu sur la gestion de la cité ànd ak Ousmane Sonko di ko déglu am ci moom yaakaar ba tax na tey Macky Sall loolu la xam. di def le tout pour xale yooyu noonu di primo votant yi bañ a am ñi nga xam ne moom mooy seen carte électeur waxoon naa leen ne dans les plus grandes démocraties boo amee 18 ans yow tu es électeur automatiquement tu es électeur parce que c'est un droit France soo amee 18 ans dañu la koy yónnee ci sa boîte aux lettres yónnee la sa carte électeur yónnee la programme mu candidat yi nga xool ki la neex nga voteel ko Sénégal rek ngay gis nit ki am droit pour voter ñu koy jafeel pour mu am carte électeur mu nekk ay procédures yoo xamante ni yu métti la dem ci ay commission rang bindu ci liste beeg xam nga léeg-léeg nga am carte d'identité ñu defal la ne peut pas voter boole carte d'identité ak carte électeur yooyu yëpp Macky Sall daf ko def ci xaalis bu bëri juste rek pour nit ñi bañ a voter maanaam bëggul yombal voter parce que xam na ne moom li ko fal daf cee dal quoi maanaam dafa falu par chance parce que bokk nekkutoon favori ci élection 2012 yi outsider la Abdoulaye Wade ku ko yeewoon 3 heures du matin wax ko ne ko Macky Sall moo lay remplacer du ko gëm Macky Sall en personne masul gëm ne moom dina nekk président mais occasion moo présenté wu Sénégalais yi fal ko fekk tamit qulillahumma malikal mulk tuutil mulka man tasha yàlla bu bëggee jox nguur nit da koy jox ku ko neex du xool foo bokk du xool noo sant du xool noo tudd du xool loo mën ak loo mënul waaye nag moom dafa tombeek mu nekk koo xam ne baa doole la bi mu ñëwee au lieu que mu sant yàlla santul yàlla dafa ñëw di xeex nit ñi pour ñu bañ a nekk candidat di leen éliminer di xeex nit ñi pour ñu bañ a am seen carte électeur di wor Sénégalais yi su waxee lii tey bu subaa mu def leneen nekk koo xam ne daal li mu bëgg a def mënta nekk bëgg a éterniser au pouvoir ci jamono ji ñu nekk muy 21e siècle loolu c'est impossible Senghor moo ko mënoon defu ko Abdou Diouf mënoon na ko defu ko Abdoulaye Wade essayé na pour def 3e mandat sax mënul jàll te defe naa ne Abdoulaye Wade la nit ñi gën a bëgg Abdoulaye Wade la nit ñi gën a respecté xam nga parce que jikko yi nekk ci Abdoulaye Wade nekkul ci Macky Sall Idrissa Seck daf doon faral di wax ne Macky a tous les défauts de Wade mais aucune de ses qualités façon buy Macky di gouverner nii façon bu salte bi ci Abdoulaye Wade la ko gisee wax dëgg yàlla banaliser institution banaliser poste ministériel banaliser état xam nga décrédibiliser ko waaye au moins Abdoulaye Wade fu mu ko gënee mooy am na yu muy jomb am na yu muy bañ kii bi mu ñëwee bépp ñaawteef boo xam ne daf koy permettre pour mu mën a des ci nguur gi rek moom amul dara lu mu ci hésiter da koy def ci yàq nit ci wor ci xañ nit ñi seen àq ak seen yelleef ci wax lu dul dëgg xam nga politique bu salte ci utiliser justice d'une façon très sale boo xam ne ñëpp dañuy xam ne lii dafa ñaaw te dafa flagrant quoi xam nga donc kon jeunesse bi continuer leen di dem di bindu ji parce que loolu moo tax mu def révision exceptionnelle bi ci liste électorale yi 1 mois te loolu jaaduwul nee naa leen Sénégal li nekk ci code électoral bi mooy su dee année boo xam ne du année électorale comme 2023 bi 6 mois la ñu war a def révision ci liste électorale yi pour nit ñi mën a dem bindu ji ñu bëgg a changer bureau de vote dem changer ji bureau de vote xam nga maanaam ñi nga xam ne ñoo bëgg a changer tamit lieu de vote dem changer lieu de vote ñi nga xam ne seen carte d'identité dafa réer ak seen carte électeur ñu mën a dem ut certificat de perte xam nga ñi nga xam ne ay primo votant lañ ñoom it mën a dem préparer pour voter ji léegi loolu yëpp daf leen ko jafeel te daf ci waroon teg tamit ay spot publicitaire
ak ay affiche ay panneaux publicitaires maanaam def ay panneaux ci mbedd bi yëgal sénégalais yi na leen bindu mi ci liste électorale bi commencé na ba pare def ko ay spot publicitaire ci télévision yi ak ci rajo yëpp maanaam moo tax ma ne leen Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf au moins ñoom am na lu ñu doon jomb te am na luñ amoon nañ tuuti ci vergogne ba pare nekkoon nañ ay homme d'état tuuti quoi xam nga jamonoy Abdou Diouf tey man bi ma nekkee xale dama daan toog ni seetaan télé gis gars yi di publicité naan bindu mi commencé na ci liste électorale bi maire boobu noonu ñu doon wax maire bi sant Thiam rek Marguerite Thiam foog naa tam nekkoon RTS moo daan def publicité yi boobu ñu ngi nekk xale bu ndaw xam nga di wax ku bëgg a bindu nan ngay def ubbi nañ bindu bi ci liste électorale yi commission yi nangam nii fii naa sa carte d'identité bu réeree nii ngay def sa carte électeur bu réeree nii ak nii ngay def kayit bii nga dem uti fii nga koy utee ji ñëw bindu xam nga dinañ ko ubbi jour tel dina tëj pour informer Sénégalais yi loolu c'est un droit mais Macky Sall loolu daf ko bañ parce que li mu bëgg mooy dafa bëgg a toog ci nguur gi temps yi Abdoulaye Wade tamit dañ ko daan dégg ren Marie Faye di ko def xam nga ak ñoom Pape Faye ñoom lañ doon jox spot publicitaire yi ñu def ko mu leer nañ def ko ci français def ko ci olof Sénégalais yëpp dem mën a préparer dem bindu ji mais Macky Sall bi mu ñëwee loolu yëpp daf ko xañ Sénégalais dafa xañ Sénégalais yi candidat bu ñu bëgg a tànn ne kii lañ bëgg mu ubbi le dossier justice maanaam dossier judiciaire ay caaxaan pour jéem la recaler yow soo bëggee voter mu ne du la jox sa carte d'identité ak sa carte électeur jël 52 milliards def ko ci suñu ay carte d'identité boole ko ak carte électeur yi te kenn sant ko loolu yëpp njuuj njaaj moo ko ci dugal te ñu bëri ba léegi mënuñoo am carte d'identité am carte d'identité Sénégal fu mu nekk nii jafe-jafe la am na ñoo xam ne seen carte d'identité réer na tey bu ñu demee bindu sax kan moo leen wax ne fii ak 1 mois seen carte d'identité dina génn pour ñu mën a am carte d'électeur xam nga donte ñaar yëpp la boole am na ñoo xamante ni tey dañuy dem police pour uti carte d'identité ñëw mën cee am carte d'électeur xam nga loolu yëpp daf ko jafeel nit ñi mu nekk loo xamante ni ñun ñoo ko mën a xeex mooy nañ pare xeex ak moom sur tous les plans élimination bi mu bëgg a def Ousmane Sonko bu ñu ko nangu nañu bañ taxaw waaye tamit nañu préparer tamit uutaale suñu ay carte d'électeur parce que Ousmane Sonko nee na loolu mooy arme bi nga xam ne moom lañ ko mën a rendee ak fu mu mënti mujjee nag lu mënti xew mooy élection moom dina am lu mënti xew Ousmane Sonko dina bokk. maa ngi dégg ñu ne Idrissa Seck dafa demoon ci Ousmane Sonko di waxtaan ak moom xam nga ñii dañ ñoo yàpp maanaam ñii dañoo jàpp ni nguur ak politique lépp ay fen la ay worante ay caaxaan quoi jàpp nit sonal ko depuis des années xam nga jël di acharné wu ci moom un acharnement judiciaire harcèlement judiciaire di créer ay dossiers yoo xamante ni Ousmane Sonko mënoon a dund ba dee du ma sa teg tànkam tribunal ñu naan dañ koy atte wala dañ koy convoquer ay police parce que nit la koo xam ne wax dëgg yàlla nit ku jub la nit la koo xamante ni Sénégal rek la bëgg moo ko jaral lu coono yu muy daj ñi yëpp xam nga nit ku jàng ba université def droit génn def concours ENA nekk major ci sa promotion nekk inspecteur des impôts et domaines di liggéey jubal xam nga ngay gis lu jaaduwul nga koy dénoncer mu jaral la ñu dàq la nga gën a am courage continuer di politique Macky Sall façon harcèlement judiciaire ak acharnement judiciaire bu nekk def na la ko ngay gën a dëgër parce que li tax mu koy def lii yëpp dafa bëggoon Sonko lâché bàyyi ko affaire léegi nag fu mu nekk ni yónni na Idrissa Seck nga xam ne moom dealkat la moom jàpp na ne pouvoir moom ça se négocie quoi dañuy toog ci table autour d'une table négocier pour am pouvoir loolu moo ko yàqal tey mais Idrissa Seck heure bii nii tey waroon na fekk sax moom mooy nekk président mais deal yu mu doon deal Sénégalais yi gëmoon nañ ko mais deal yu mu doon deal moo tax Sénégalais yi weddi ko 2007 c'était sa première participation à une élection présidentielle mais deuxième la jël ci côté Abdoulaye Wade tey jii dynamique boobu bu ci nekkoon 2012 moom mooy gagné mais après Abdoulaye Wade oowaat ko teg ko deal mu dem fa di négocier jàpp ne war na mën a naxante ba Wade bàyyee ko nguur gi xam nga dégg naa quart bloquant bi ñu doon voté sax Assemblée nationale le 23 juin 2011 c'était pas pour Karim Wade mais c'était pour Idrissa Seck mooy bi ko Abdoulaye Wade oowaatee mu ñëw xam nga pour ñu négocier si la ko Sénégalais yi weddee ba léegi mu ñëwaat 2012 jëlul sax deuxième 2019 gis nga bi mu ñëwaatee mu diil ak Macky Sall avant élection yi mu ngi doon waxtaan ak Macky Sall ba Macky fexe ko ba defal ko deuxième am boobu noonu dañ ko defaral
mais élection yooyu bu jaaroon yoon dans les normes Ousmane Sonko ak Macky Sall dañuy dem deuxième tour mais gis nga Macky Sall tànn na ay candidats yam fexe ba Idi nekk deuxième Ousmane Sonko jël troisième xam nga dégg naa mu dem fa di négocier Sonko moom ku ko xam fu la nga ko xamee te Sonko moom compromission la xamul ay toog di diil ak yooyu moom xamul loolu moom lu muy wax da koy wax mu leer nañ parce que ñu ngi gis ci Sene News ñu ne Ousmane Sonko Idrissa Seck dafa dem ba fa la jullee fajar sax xam nga doon naxante ak moom doon wax ko daal dafa bëgg mu gisante ak Macky Sall pour waxtaan ak moom xam nga donc Sonko tegal ko ay conditions te loolu wax dëgg yàlla man gëm naa ko Ousmane Sonko du war Sénégalais yu mukk te yàgg nañu ko wax ne du ma leen war mukk billaahi wallahi tallaahi am na ay moromam yoo xam ne tey li mu am ni notoriété bu mu am tey billaahi bu doon ñoom la jaay nañ ko Macky Sall bu yàgg dem jëndee ko poste premier ministre wala président de l'Assemblée nationale wala beneen président wu institution mais Idrissa Seck mi demoon di négocier naan day waxtaan ak Sonko mais loolu la def Sénégalais yi la àndal ñu votel ko 2019 mu def coalition mais après mu rocceeku te avant élection yi mu doon waxtaan ak Macky Sall ah diil ak moom dem ñu jox ko benn institution budgétivore boo xamante ni moom dafa doon wax ne institution boobu amul njëriñ bu nekkee président daf koy effacer mooy conseil économique et social environnemental xam nga mu dem jël ko te Ousmane Sonko tey wax dëgg yàlla fi mu nekkoon ba léegi mu ngi fa xam nga si constance am li muy wax ak sénégalais yi amul dara lu mu ciy wàññi wala dara lu mu ciy dindi dégg naa mu wax Idrissa Seck na ko ñetti conditions yi mooy tax ma toog ak Macky Sall mooy moom du nekk candidat parce que amul droit nekk candidat te loolu wax dëgg yàlla ci constitution bi la nekk loolu Ousmane Sonko bu ko waxee sénégalais yëpp la ko waxal beneen bi mooy harcèlement judiciaire bi muy def sama kaw ak acharnement judiciaire bi mu arrêté lépp xam nga beneen bi mooy ñi mu jàpp sama waa kër yi mu jàpp nekk ay prisonniers politiques plus de 500 et quelques personnes jàpp leen na leen bàyyi Ousmane Sonko loolu la wax Idrissa Seck nag delluwaat na dégg naa ci Macky Sall en tout cas daal ñoom seen jeu yi ñuy def temps yi maa ngi ko gis ñu naan Idi dafa bëgg a génn ci coalition bi am na Yankhoba Diattara problème ba génnee na ko ci deuxième vice-président bu parti Rewmi xam nga ay Macky Sall daf ko sewal ci fête de l'indépendance bi ba pare ñu ëlbati ko waat ñu ne Idi dem na kër Ousmane Sonko di négocier pour mu togg ak Macky Sall mais kon loolu moom mooy lan Ousmane Sonko daal am nañ ci yow yaakaar xam nañ ne doo nax Sénégalais yi doo leen wor xam nañ ne doo dil kat maa ngi dégg tamit Pape Sané di def ay révélation ne dafa am benn kilifa bu seeti woon Ousmane Sonko ne ko daal léegi da ngay renoncé wu ci sa candidature 2024 ñu bàyyi lépp mu sedd bàyyi affaire u Adji Sarr bi bàyyi affaire u Mame Mbaye Niang bi ba pare bàyyi sa prisonnier politique yëpp kon Sénégalais yi lu ñu xalaat lépp dëgg la kon justice amul Sénégal justice bu indépendante amul Sénégal kuy wax ne Sénégal am na justice naa fekk nga boo xam ne da ngaa ànd ak Macky Sall ba pare am fa sa ay intérêt boo ànd ak Macky Sall sax yow en âme et conscience yow tey xam nga ne nous n'avons pas de la justice au Sénégal justice amul Sénégal ay bandi la Macky Sall jël teg ci daf leen ay président cours et tribunaux ñi acharné wu ci kaw nit ñi di leen jàpp di leen tëj ci kaso yi plus de 500 et quelques personnes nga jàpp leen tëj leen ci kaso yi te tëjoo leen amul dara loo leen tëjee lu dul ay manifestation ay publication ci Facebook pendant ce temps am ñu ànd ak Macky Sall def ay détournement de deniers publics ay def trafic de faux billets ñii di menacer de mort nit ñi ñii di saaga nit ñi ñii di def di n'importe quoi loo xam ni yoon da koy tere te ñun kenn defu leen dara loolu yëpp lu mu koy def mooy teg benn pression ci kaw Ousmane Sonko benn pression judiciaire pour Ousmane Sonko dellu ginnaaw bàyyi te boobu ba léegi Ousmane Sonko suñu waa ji jàmbaar la mu ngi gérer loolu mu ngi koy muñ quoi parce que mënuñoo jot ci moom léegi dañ koy ubbil ay dossiers yu koy sonal ba pare jàpp ay nitam xam kilifa googu nag Pape Sané wax na ko Pape Sané bu nekk Walfadjiri dama xamul nag ndax Idrissa Seck la en même temps wala beneen kilifa la waaye loolu Ousmane Sonko du ko mas a nangu ba àdduna bi tukki renoncé wul ci sa candidature 2024 ñu bàyyi dossier mu sedd fii kenn du fi renoncé wu ci si candidature am Ousmane Sonko sénégalais yi ñoo ko bëgg yaakaar la te loolu bés bu ko defee sénégalais yëpp dinañ génn ci moom day nekk candidat par force te am nañ yaakaar ne sénégalais yi dinañ ko fal loolu la Macky Sall xam moo tax muy def ay pexe yi yëpp xam nga Macky Sall li mu bëgg loolu moo mënta nekk il est
entre le marteau et l'enclume. Le marteau d'éliminer Ousmane Sonko xam nga et l'enclume de s'éterniser au pouvoir te loolu amul benn boo xamante ni sénégalais dinañ ko nangul parce que loolu maanaam dafa mënta nekk c'est impossible xam nga loolu moo tax mu ubbi dossier Adji Sarr indi Maham Diallo ne ko yóbbu ko chambre criminelle loolu yëpp benn pression judiciaire la pour Ousmane Sonko lâché bàyyi mais xam nañ ne dossier boobu dara nekku ci ñoo ko gën a xam mais dañ ko def benn épée de Damoclès téye ko di ci chantage Ousmane Sonko pour mu lâcher mais ñoom ñooy ñan bañ leen di bàyyee nguur gi ñoom ñu ne ñoom ñoo war a toog ci nguur gi éterniser wu ci ñoom ñooy ñan xam nga ñi il ne respecte pas les sénégalais moo tax sénégalais yi dañoo war a pare pour jëflante ak ñoom sur tous les plans ngir ñu bàyyi nguur gi parce que ñi ay baadool lañ ay bandi lañ ay saay-saay lañ ñoom ak ñu àndal voilà kon daal xale yi ñu ngi leen di ñaax les primo votants di leen gën a ñaax xam nañ ne nag yéen motiver ngeen am ngeen motivation yéen a ngi dem di bindu ji mais yokku leen ko lu ngeen yokk rek doyul 1 mois la bëriwul mais fexe leen rek ba ñàkk jot bàyyi seen liggéey ak seen lépp instant bi sax ñu ngi ci vacances scolaires yi ngeen dem leen ngeen gën a bindu na leen jaral lu nekk taxawu leen pour ñu bind leen ngeen am seen carte électeur parce que c'est votre droit asalaamaaleykum wa rahmatullah